sa taille naturelle c'est 7 centimètres. 7 centimètres maanaam donc profondeur kooku voilà profondeur bi 7 centimètres nag normal comme yow comme nga ne góor érection wam profondeur jigéen ñaata mètre ak su reesi je parle de centimètres pas de mètre. ah man de musuma kaa xam. waaw da ngay déglu ma expliqué la. waaw. profondeur jigéen. am na ñoo xam ne tamit yow tamit am na ñoo xam ne ëpp nañ loolu. li ma lay wax nii la. waaw boo dégg. waaw boo dégloo di nga dégg soo dégluwul nag doo dégg. waaw dégg nga la. nit nekk jigéen profondeur am 7 centimètres la donc 7 centimètres boobu dafay taaweeku en fonction si sexe bi ciy dugg. mu ngi mel ne nga jël ballon boo xamante ne ëffoo ko nga jël sa bic dugal ko kon loo gën a puus bic bi day jël forme. maanaam jigéen profondeur bi normal 7 centimètres la léegi yow. loo ci gën a ñam rek muy gën a dugg ci biir noonu la c'est ça maanaam centimètres yi di gën a yokk. da ngay ànd ak déglu. ma expliqué la mu leer cheminement bi noonu la mais dem na la. waaw bu amee 7 centimètres. su fekkee ne moom mi ngi def rapport. avec un homme bi nga xamante ne dafa am longueur de sexe bu 15 centimètres. maanaam koy bi daal donc su pénétration amee donc sexe ku jigéen ki dina jël forme longueur ku góor ki. ok. léegi suñu paree moom profondeur am day delluwaat nekk à centimètre ni mu la koy expliqué comme mu leen mu ngi mel ni yow soo ko dalee sa longueur ni muy yokkoo ak soo reesalee ni muy delloo. yow da nga nekk hôpital xanaa da ngay dem hôpital. non je suis pas dans un hôpital mais j'ai fait l'économie familiale en classe de 4e et 3e. waaw parce que ba nga ne mi ngi mel ni góor bu koddal góor boo koddalee day gën a tawee ko. day gën a gudd soo reesee mu dellu jigéen aussi noonu la suñ ko pénétrer long kii profondeur am day yokk en fonction ci taayu ku góor gi léegi nag parfois su fekkee ne ku jigéen gi dafa tàmm di def rapport profondeur am 7 centimètres au lieu kon muy dellu dootul dellu day yokk parce que day dem ba day mbaq lañ koy wax xaw ma maanaam day dem ba day roode. looloy waral maanaam yenn saa yi buy dugal boo ci nekkee mu naan paq googu moom la. waaw parce que dafa roode. man kay maa ngi soog a comprendre maanaam yow boo nekkee ci ku jigéen ki le fait que yaa ngi dégg. donc profondeur dem jóge 7 centimètres yokk na ba 12 centimètres.